Non, non, dégoûtez-moi, Rekon. Kon dégoûtez-moi, Damane. Waji, du sama far. Du sama far, de gémini. Mais sama charit. Madame Bougoula. Waji, sama charit. Sama magu charit bu charit la. Sama charit bu jigen la. Est-ce que comprendre soxna si? Voilà, lol la. Légi man suma dan dem di séti sama charit bi sen bi keur. La dan dem mom aussi sama xarit bi papa day ñew set sama suñu kër légui ñun buñu togué dañuy waxtaan en tant que xalé bu jigen rek ngay waxtaan di jaloné di wax lu la neex wax lu la saf xam nga loolu lañ ci nekké ak xam nga ay magam jëm lañ dañuy waxtaan dañuy set santé papa mu ñew suñu kër papa ma dem seen kër mais lu ëpp na dama dan dem seen kër légui suma fa dan dem dama fa dan fekk magam bi man nak au début pour wax dëgg rek ka yalla tax gisoon naa ne madame bi dafa xaw a intéressé wu si man mais jàppoon naa ne dafay daj dafay éphémère maanaam daf may gis rek après suma miinee dina ma bàyyi parce que tamit nga gis jigéen bu rafet mu mel ni man macha allah jekk taafkaala dangay bëgg mel dangay bëgg dang ko daf lay neex lu mu gaaw gaaw ndaw si dina la neex dama jàppoon ne day dañ mais nag dañul man dama daan gis suñu ñëwee suñu toogee di waxtaan moom day ñëw joindre ñu ci waxtaan wala mu may tooñ xam nga comme xale ji góor yi ni ñuy def rek dañ lay romba di la tooñ wala di xëcc sa tànk yi wala fekk la nga toog ñëw naa naan yow nangam affaire yooyu la ma daan def mais man dama ko dama comprendre naa mais après dama defoo ne dina dañ rakkam bi aussi xam naa ne comprendre na parce que ñun tam ay jigéen lañ xam nañ mais defoon naa ne loolu dina dañ ba un jour nag ma ñëw doon set ci sama xarit bi fekkuma ko fa léegi bi ma ñëwee moom laa fa fekk ak seen jant bi mais moom daf ne ma sama rek dafa génn mu ngi ñëw si kanam tuuti woo nga ko ma ne ko man de wax naa ko ne mu ngi maa ngi fii nee na ma naa ko xaar mu ngi ñëw ci kanam mu ne ma d' accord kon exercice si salle bi nga toog man dama ci salle bi toog di manipuler sama téléphone xam nga rek boo xawee rus dangay jël sa manipuler si téléphone ma ñeeguma mu nekkite mu ngi sama gannaaw taxaw li mu waxee noonu xaw sewal baat bi daal mu jég-jégeg ne ma xale poy yaa ngi toog xam nga man ni mu xamee sewal baat bi rek après dama ne xiii tey moom du baax daal kii ma gis nii après nag mu jige ma commencé di ma wax naa man sa xarit di lay mu ñëw nii naka ma yaa ngi kii ma tegal la attaay lu leen proposé na ma ko yow ma ne ko merci may mel ni yow buur xam naa li mu bëgg mais xalaatuma woon fi ñu nar a yegg man fi mu mën a yóbbu xalaatuma woon dinañ fa yegg loolu daf ma metti ba tey léegi lu ma proposé ma ne ko merci jërëjëf merci amoo morom am nga jaaraama léegi may wax noonu rek après saa waay ñëw toog sama wet léegi nag may wax rek saa waay teg loxoy de sama diggu gannaaw bi di ma maasel sama diggu naaw bi naa maan relax relax non dana sonn relax amul problème di ma wax naa maan non jigéen dañ koy teral jigéen dañ koy kii man tam maa ngi rus maa ngi bëgg bouger balaa ni ñu fay fekk rakkam bi aussi tamit bugguma kooku sama doomu ndey la bugguma mu ñëw di ma gisee loolu tamit ragal naa yaayam fekk ma fa may naan kaan xii diw doo ñëw toog nii rek ñu waxtaan no mu naa man non non relax kenn nekku fii nañ toog mu jigi ma ne ay man bu ma fi mee bi fekkee tey laa fiy gëcc lu ne xalaat naa ko ay man te kii rus naa ko xam nga papa dangay rus ba doo xam looy wax mais xale bi góor bi topp sama gannaaw bi di ma raay na ma relax ak mu jig jig rek ñëw toog sama wet nag mu xëcc sama tànk yi de teg ko ci kaw pooj bi commencé di ma maase na ma relax kii ñëwagul xam naa ne balaa ma ñëw sa dina xaw a yaat dinaa la maasel moom balaa ma ñëw moom dinaa la maasel ba nga kii nga door a bu ko defee nag nga gën a kii sax muy wax noonu man tamit maa ngi naan sey man ni muy wax yëpp maa ngi massage bi neexoon na moom vraiment man duma ci fenn massage bi neexoon na li muy maase relax na mais aussi man génnuma ak moom man xam naa ne sax côté boobu dinaa duma si insisté bu baax li ñëw kii mais man daal def naa loo xamante ne bugguma ko woon def tey jii tey rus naa sax jàkkaarlu sama xarit boobu noonu wax ko li xew te ba tey jii waa ji dama koy daw su ma ko gisee dama koy daw dama tuma seen kër sama xarit daf may laaj lu ne la may laaj man dama xamu sax lu ma koy wax xamuma te su ma sañoon li si xew yëpp du ci xew loolu dama koy sauté sax mais bàyyi ma wax la waa moom bi mu defee loolu ba ci kanam après daf ne ma nañ dem ci biir nga relax foofu moom mooy tane kañ dugg si biir sama nekk bi foofu noonu soriwul léegi moom néegam fi mu nekkee ci gannaaw salle bi la léegi xawma nu ma la ko mën a expliquer mais dafa xaw a ruxe
خامي وخالي بقول لين كوكو تقل لين موم تبتي سما خالد بنا موم دفن نيجم تفدين لأكيام كم تيجين لعب نيو ينو you know. ليجي من دم موح ملول من والله من سيطاني سامومو دوغو من خوما سخلو تحما دفلولو بس كورونا خامنا كيني أمنا لو مستانتي ديب بياد ليجي من دم وا وا ليجي من دم دمو دوغو تي نيجبي فاكو كفا أبري مي بوك مي واح نونو مو كمان سنامان نو يو موم دمالي لايك يو كان مولاي دوخان no safar bi da yoro ko parce que bu doon lol la dina la gëna topato doyna ma jël la lu ne wax na mako mané ko dédé lu mu wax mané ko doyna doyna sa xalaatu mako sax doyna doyna xalé bi goor bi da commencé di ma jigé di ma ray encore légui mom bi mi def lol dafa commencé nak di ma jigé di ray sama loxo bi xam nga comme ni ñi def non mu jëf comme genre romantique fon sama loxo bi après mom bi mu xolé lol rek xam na né man jappa na ma mono ko ma baye de mo commencé nak di ma ray dawale loxo bi après mo commencé nak di simi sama yeri man simi mo ko re mom moko simi wow wow wa di ci bopam mom mo simi sama sama yeri bi commencé di ko simi na man relax ken nek fi ken bu ñu fi bet sama nek ken fi am am fi accès man ak jank bi tak ñoo fi nek tay sama yaay di won di wax mané ci man man instant bobu nonu yow yow sama ci yow ko la instant bobu man nga ñibi rek la gisoon te man xamuma luma fa tey après dama tok rek mu melni rek ku jaxla rek ma tok rek après mu commencé di ma simi di ma teural ci kaw lal bi di ma ray di ma fon di fon fu nek rek après mu wacce be tej buntu be commencé nak yek ci sama kaw legui dal depuis jour bobu non dal lañ ko sek ñu commencé sekko ko après nak si la depuis bobu dal amatuma jamm yow man damay tok suñu kër sax dama koy dem wëri dama koy wëri waaji dama koy wo sax ne ko lañ dajé ma dem pour ñu nekk fa nekkal ko ci rek nekkal ko ci nekkal ko ci ba moy kenn xamul li la la sama tax bëgg ma jaasi wa moy kom ki rek kom goori jigen ni def rek manam man bima fa nekké jour bobu nonu mom daf ma kat waaw bo fekk na rakam bi ñewagul daf ma kat après man dama dem ñibbi sax wala mom non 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 ken bettuñu ken bettuñu fa man bim ma katé rek après man dama ñibbi dama jël sama bagage après ma dem ñibbi dede nakat bi neex na kay non non ken daxu ma may daw dek dede kat bi neex na de mais man bok man ma après dafa ñibbi heure ñibbi mo jotton lool man wa fa faan soxna ci dama ñibbi légui man tan dama ñibbi légui sama xarit bi aussi non non sama xarit bi man dama ne ko man mun xana la ba sonu munuma ko ma ngi dem après mom gisatuma ko non du def lolou non ah man de lolou vraiment bu amé man dina ma bette parce que sama xarit bi melul non du nek de macro wala muy xabalaté de gawma lolou de man gawma lolou xamadam bi mom mo am ciofel ci man rek lu yag la lolou xamon na ko mais man nak musuma ko charmé dedet wax wallahi sama taray ba mel la musuma ko charmé musuma dem sen keur ndax mom man sama xarit moma yekati gisone na nak comportement wam mais xam nga tamit lolou duma té lolou ce qui ne tue pas atteint un plus fort wa mo tax koy bi ma rand na plus fort koy mi dafa reuy mom ngandam koy la yo legi mom na da fay ñew rek da la koy jox rek té té du la yéram mom da fay kat rek té du la yéram man dal xawma lu mu démé mais man dal limay wax moy depuis bobu man du lolou sama problème moy pour nan la mëna dé ba arrêté di dem ci kërëm pour mu may kat parce que suma togué néna fu mu mënti tok rek sama xel day né ci mom pour ma dem fo mu kat ma man dal sama problème lolou la say ma fa démé dina ma kat ñaar yoon ba ñett yoon chaque fois lolou la man parfois damay wax sama xarit bi sax ma ngi fay ñew mais ramadan bi motax ma ñew fa damay fexé rek rëcc dem ci mom momu nonu pour mu kat ma chaque fois lolou lay def man parfois sax damay xamné parfois sama xarit bi daf may wax né ma dafa dem xew sax dama fay ñew uniquement ci gannaaw damay bay ba mu dem ma dem ci gannaaw ñew ci magam pour magam bi katama yi neex mom kat bi mom neex na waaw neex na kay bu neexul woon dama fa demaat mais man kay dama ko bëgg arrêté parce que mom koem bi dafa reey daf lay sonal parce que daf lay katt ñaari yoon ba ñetti yoon comme ni ma la ko waxee dafay bëri léegi man tamit fu ma tollu rek daf may katt ba après damay sonnu damay bëgg lu dul ñibbi léegi nag suma ñibbisee aussi damay defee ne dinaa toog léegi nag suma ñibbisee si laa gënee mën a bëgg a delluwaat si guddi bi pour mu defaat ma ko te néegam fi ma nekkee dafa sori kenn du ñu gis wallahi yalla rek motax may wax man fuma tollu rek sama xel day nekk si mom même suma koy xalaat sax si la may woo damay jig rek mu woo ma foo nekk booy doo ñëw fii nii kër gi kenn ñëw fi ñëwa rek xam naa li ngay ragal mais ñëwa rek kenn nekku fi su ko defee man suy wax loolu su ma doon def
ma dama lett lett kat la man suma yoron bop biambo di lett sax dama ko fanan ñuko daw fofu nonu mu katuma te duma katé duma baye ma ñibi def may katé di ma kat dina ma kat ñett presque ñett yoon ci ben heure bi yow dina ma sonal après may doore ñibi nay may la fo jëm sax manaleen ma ngi ñew non la dal moy sama problème waji mom vraiment mom xamam xam na né dama ko ru sax motax mom mu may def li fu ma jéko rek wo ma téral ma kat ma kat ba ma son après mo baye ma ñibi man amna façon far bu nek ku ne doxal na ma ci aduna mais man musuma dundo ak limay dindax mom musuma ko dundo ak ben far billahi wallahi wa lol mom deug la mom ni ma jitu doxal ñep koy am mo ci gëna ngand mom koy dafa ngand comme fas koy bi ngand la yor koy bi dafa ngand comme koy fas la la wax ni waji dafa xam lolu motax mom may def li yeb moy dafa may neewal doole mais mom xam na ne mom kumu ñamal koyam dul doko gawa bayyi mom lolu la xam motax mom fuma tollu rek lolu la may def mom dafa may suma toge sax buñuy wax telephone ni dana man ha nam moma soxe mané ko mala gëna nam suma waxe rek mané ma yow kañ nam moma koy bi nga nam lolu la may wax yow dedet man bañuma mu katuma de mais man kat yu metti yu bari yoy la bëgg mu arrêté manam mom buy kat ben yoon sax mu wañi mu doon ben sax baxna mais mom day kat di kat rek mom du sonu mom buy daanu légui ni la da fay bëgg commencé waat ba paré chaque fois man amna xam nga sax amna jurum dene man makoy nam ma dem man makoy wërji fu mu ne ma wo ko ba mu delu bu doon wax ak ay xaritam sax yow dama koy jëlé ci xaritam yow hein pour mu ñew seen biir kër mu katuma mais parfois tamit mom momay wo mom tamit mom du am xel dara mom da fay kat di la kat ba na son man bañu ma mu katuma de mais kat yi bari motax ba pare neena la suma yobbo sen kër dina ma la ñetti yoon dina ma kat ñaar ba ñetti yoon mom non lay daano mom day daano comme bam mom koy bi la la wax ni comme koy fas la la wax non la may def man lool la bëgg de mom mu dañ xawma lu ma ci mëna def xawma nan la mëna def da dama wara def ay ñaan wala nan la mëna def mu bayima sino sama rakam bi tam dina xam ne ñun ñi katan té tamit loolu xam nga man na yàq jigéen te moom li mu yor yor lu naturel li mu yor moo rëy léegi man su ko continuer nii daf may yaatal may dugg ci ay ut ay produit yeeg lu ma diw sama kanam ak lu ma naan loolu laay bañ sinon daf may yàq yow non yow yaa gën a xam ne katt bu bëri dafay yàq jigéen katt bu bëri dafay yàq jigéen loolu daal laa bëggoon a mu arrêté ko mu wàññi ko sax moo gën ah bu ko jarakam yegge ma xam ne yeg na ko rek dina après bu boobaa xam naa fa la ñuy jaaree génn rek dañuy commencé génn non instant bi moom considérer ma ko comme far waaw man considérer ma ko comme ku may génnal de déedéet waaw man duma ko considérer loolu mais xaram yokkam bu ko xamoon tamit waaw tamit ma xam ne am na ba pare rek waaw.